Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. mbokk yi ñu ngi nuyu waa àdduna yëpp li particulièrement waa diaspora bi ndax nii ñu toogee nii njort naa ni ñi nekk ci diaspora bi am na ci ay xuvaas am na ci ay borom xam-xam yoo xamante ni tey bu ñu fi nekkoon sori nañu waaye danañ bokk ci lu rafet lii muy Modab lii suñu kilifa gi wax muy Cheikh Tahir ñi fi jaar tamit wax ko mooy benn wax bi rek dañuy exiger la libération de Cheikh Omar Bamba Diop. xam nga xam-xam dafa am solo te tëj xam-xam c'est très dangereux ki xamul xam-xam donc mooy jël xam-xam di ko tëj te dafa am loo xamante ni xamewuñ ko nitu daara li ñeneen ñi mën nitu daara mën na lu ko ëpp waaye dafa am lu ñu jombale seen bopp ndax dafa am lu ñu leen di roye walakum fi rasulillahi uswatun hasana héritage boobu nag ak ndono loolu ak lu rafet loolu boo gisee yow ku koy doxal ak di ko sax ak di ko joxe ci xelum xale wala nopp xalel kooka la jekk ci moom mooy tabaxal ko château waaye la jekk ci moom du dugal ko biir kaso te am na loo xamante ni nag dugal nit kaso mooy gasal nga ko bàmmeel tëral nga ko fa te rafetul ci koo xamante ni dafa yor xam-xam et li ci des nag mooy appel bi nga xamante ni président wax na ko léegi muy ki ko jiite muy suñu mbokk di Cheikh Tahir jëm ci wàllu campagne bi duñ ci wéet nag wala duñ bàyyi ñi nga xamante ni ñooy suñu nawle yi ñu ciy wéet lu ñu war a def su dee génn la danañ ko génn bu dee wax la danañ ko wax bu dee jëf la danañ ko jëf rawatina nag ñu ciy woo nitu daara yi nga xamante ni ak kilifa diine yi nga xamante ni ñu ngi ci 19 communes yi nekk ci Ndakaaru yëpp département beeg li ko ëmb yëpp ñu ngi leen ciy woo xam nañ ni sax ñoom tey jii fii ñu toll nii njortu nañ ni ci kàttanu yàlla li ñu doon ñaan yàlla pendant des années li ñu doon ñaan yàlla pendant 1960 tey jii loolu gane si na leen mooy candidat boo xamante ni mooy candidat ñi baax ñëpp Ousmane Sonko laa wax ku baax ku ne bëgg na ko su ma waxee Ousmane Sonko nag caméra yi danañ ma wax ni Ousmane Sonko du candidat waaye Ousmane Sonko bu joxoñee joxoñ booba ci kàttanu yàlla yaakaar nañ am nañ xelum ñaar bu rafet xel mu rafet ni joxoñ booba joxoñ bu baax la te joxoñ na ne jomaay la te gis nañ ci jomaay ni lépp loo xamante ni Ousmane Sonko def na ko wala fu mu jaar bu teggee tànk jomaay teg na fa tànkam bu dee ci wàllu diine tuddaguñ ko danañ ci ñëw ci biir campagne bi bu dee ci wàllu ngor tuddaguñ ko danañ ci ñëw ci biir campagne bi bu dee ci wàllu sérieux tuddaguñ ko danañ ci ñëw ci biir campagne bi Cheikh Tahir am na benn point bu am solo jar na presse bi di ko bàyyi xel bu baax dañu ne Ousmane Sonko liggéey na impôt et domaine plus de 15 ans yoo xamante ni fukki dërëm ak juróom mosu ko faa luubal te ku nekk xam na ni impôt et domaine déegu dex la déegu xaalis la wala dexu xaalis nag ku cay dugg ba génn sa loxo set wecc nga yëkkati sa loxo kenn mënu la takkal dara moom Ousmane Sonko moo seedeel Jomaay ne Jomaay mii li ngeen di wax ci man moo ëpp ci moom waxuma fukki dërëm ak juróom mais Jomaay liggéey na fa ba fii mu toll nii moo su fa luubal fukki dërëm kon kay Jomaay mooy Sonko kon joxañ ba dellu na ca borom min ka ilayka la mooy bal boo jël balu po boo jël dóor ko ci miir bi nu mu mënti def day dellu siwaat ci yow te incha allahu après le 25 bu ñu installé jumaay ba pare ci kàttanu yàlla ci ngeen di xam wala ngeen gis lu taxoon Ousmane Sonko joxoñ jomaay du joxoñu caaxaan joxoñu yàlla la joxoñu mag ñu baax ñi la joxoñu képp koo xamante ni patriote nga joxoñu képp koo xamante ni bëgg nga réew mi egg foo xamante ni da nga yéemu ne lii suñu ko yëgoon teel a jóg appliqué joxoñ bii nga xamante ni moom la ñu jox Ousmane Sonko mooy jomaay mooy Ousmane Sonko ñu ngi ciy sensibiliser ñëpp nitu daara yeeg comme que daara lañ ñu jagleel nitu borom xam-xam yi ndonga daara yi nga xamante ni âgé nañu taxaw takku tem campagne bu ànd ak discipline ànd ak sécurité ñu leen di wax ni bu vote ba jotee bu leen kenn ëpp fulla ndax kii bind mbindum càmmoñ ki ko gën a assuré mooy kii bind mbindum ndeyjoor
kon na ngeen taxaw ci seen yitte ni centre de vote yi ngeen sécuriser seen vote jëmale ko ci bu ñu taxawee ba 18h wala 19h ñu ne wiiw Jomaay la ñu namoon ci moom am na. lii mooy li nga xamante ni yëkkati na Modap ci yenn points yi yeneen yi ci des suñu mbokk yi nga xamante ni nekk nañ ci côté dañ ko wax ñu ngi leen di sant presse bi di leen gërëm di ñaan yàlla suñu wax yi yàlla na jotale ba mat salaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk imam Khalifa Babacar Ndiaye la jërë ngeen jëf. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.